bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi allasi yusalli ala nabil muntaqal musalli alhamdulillahi allasi yusalli ala nabil muntaqal musalli salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walahu wa amara al amlaka aidan bi salam alayhi saidan bi salika ulam summa ilayna wa jal kitabat takaruman wa anfusan ataba. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyai walmursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wattamkin qala taala ya ayuha alladina aamanu istajibu lillahi wa lirasuli ida daakum lima yuxyikum. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu nu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bu ngeen déggee aaya boobu ma jàng nga xam ne aaya boote la, aaya bi yàlla borom bi subhaanahu wa taala def ci wax ni yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla suñu leen woowee ci loo xam ne yéen ñi gëm yàlla gëm ab yonentam suñu leen woowee ci loo xam ne dafay dundal seeni xol na ngeen dem wuy ji. woote bii nag nga xam ne soxna Xadi Touré mi nga xam ne mooy jëwrinu daaray Serigne Abdul Hakim di taalibem moom moo ko baaxoo wootee. ren ji nag mooy fukkeelu édition bi mu ko tàmbalee ba léegi. li waral bis bi nag mooy alxuraan daf ñoo jàngal ne wala yonent bi ci boppam moo ñu jàngal ci xadis nañu ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi kat ñoom ñooy wuutaakoonu yonent yi. ñooñu dey waa asamaan yi dañ leen a sopp, waaye sax nag bis bu ñu faatoo nee na jën yi nga xam ne ñoo nekk ci biir géej dañ leen di jooy ndax seen taxawaay bu am solo bi ñu amoon ci xeet wi. te ñooñu nag da caa bokk kilifa gu baax gi muy Serigne Abdul Hakim mi nga xam ne moom moo waral ñu taxawal bés bi. yàlla def mu nekkoon nag ñun nag ba yàlla ñëw ak dogal bi mu dem, waaye nag ki nga xam ne mooy taalibeem di léppam di soxna Xadi Touré mi nga xam ne ci ak dundam daf ko doon ànd ak moom bi mu làqoo nag mu taxawal bés boo xam ne da koy def at mu jot. ren nag mooy fukkeelu édition bi ñu war koo jàpp mu war a tombe nag ak samedi le 13 ci weer wi nga xam ne nii wala boog le 11 samedi le 11 mars 2023 lay doon. ci loolu nag ñu ngi ci woo ñëpp mbooleem fu ab julli nekk di dégg woote bi ñu ngi lay woo di sàkku sa teewaay di xam ne bés bi kat bésu alquran la, ndax bu dinañ ci jàng alquran, dinañ ci jàng xasida, salaatu ala nabi ak mboolem lu baax rek danañ ko amal ci bés boobu. ci suba gi lay doon ba ni guddi gi. su ko defee kon ñu ngi ci woo ñëpp di sàkku teewaayu ñëpp di ñaan yàlla na yàlla may ñu fekke ko ak jàmm incha allahu taala, ndax booba ba léegi ñu ngi koy def te nag ñu ngi ciy gis yokkute. loolu dafay wane ne yàlla teg na loxoom ci jëf ji. kon ñu ngi leen di woo yéen ñëpp di sàkku seen teewaay. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di jël nuyoo bi ak siyaar bi ci jiital Serigne Mountakha Mbacké alxalifatul am di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fi ba ci kanam ba naal yi mu naalal maamam ju tedd ji sunu borom may ko mu àggale ko te ñu ànd koog moom. di nuyu sama buntu ci yoon bi muy sëñ Jili mu Serigne Abdou Hakim Mbacké maa ngi koy ñaanal tamit sunu borom bàyyi ko fi ba yéen yi ñu am ci moom yëpp sunu borom may ñu àggale ko. di ñaan ci sunu réew mi ñu nekk sunu borom defal ñu fi jàmm. kaddu yi nag bu ngeen ko déggee du kaddu lenn lu dul ay kaddu yu cant yi boo xoolee sabab bi jugewul ci kenn ku dul ci soxna Xadi Touré muy ñaanal kan sëriñam bu tedd boobu nga xamante ni moom la yaakaar adduna ak alaxira muy Serigne Abdou Hakim. waxte yàlla moom moo ñu digal nit ñi ñaan leen ma may leen ngeen sant ma dolli leen, te mayam gu ci nekk nag dafa am ci ay loxo yu mu koy jaarale. moom yàlla boole kook Serigne Abdou Hakim ba mu gis ci moom loo xam ne ba mu defal ko lu jar sant, defal ko lu jar ñaan. kon ñaan googu noonu ak cant gi tamit mën na ko. di ñëw ci programme mu bés bi ni muy doxee waaw
programme bi bu ñu xëyee 9h ba 14h dinañ fi jàng alxuraan ak xasida 14h ba 15h bu ñu jullee bernde ba noppi 15h ba 16h45 dinañ jàng alxuraan xale yi nekk ci daara ji fii ci kër gi waa daara Sëñ Abdou Hakim bu ñu jugee ci loolu 17h ba 18h30 cérémonie officielle bi dinañ ko taxawal 18h ba 18h40 ba 19h40 conférence bi dinañ ko taxawal sëñ Modou Lo moo koy animé 19h40 ba 21h dinañ taxawal conférence sëñ Jili Abdou Khadir bu Lamp Fall moo koy animé buñ ci jugee 21h ba 0h kuréel Touba Cité Ndeye Marie dinañ fi nekk 21h ba 0h kon programme bi noonu lay tëddee ñu xamee ko noonu képp koo xamante ni tamit bëgg na cee ñëw dinañ dugal benn numéro ci bas écran bi bu ci jokkoo rek bu naxee yàlla dinañ ko teg ci yoon ba yoonam woyof toolu pour mu yegg si jërëjëf ñoo ngi sant bu baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين بكي جلدي نجلن دي نيو دلن زيارة بباخ باخ دلن فاتلي سنو بس بيغا خامني مو نيك تي سنو kanam ñun ñep ñu diko xaar bés la boo xam ne ñu ngi ciy woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah te bés boobu bés bu ñu fonk la bés bu ñu yitteel la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam ñuy jàngal ca hadis ba waxoon na ne juróomi mbir yii àq la ci jullit ak mbokku jullitam droit la ci jullit ak mbokku jullitam bokkoon na ca ijabatu daawati buñ la ooyee invitation nga uyu invitation ba kon ñi ngi invité waa cité bi yépp waa Cyprès yépp bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ngi invité tamit waa cité Ndeye Marie waa Mbaaw waa Kër Mbay Fall ñépp ñu ngi leen di invité ci suñu bés bi nga xam ne moom la ñu am muy bésu alquran bés la boo xam ne ku fa teew da nga dégg alquran da nga dégg hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye da nga dégg ay thèmes yoo xam ne dañ koy traité ci wàllu diine ay ustaas di ko taxawee mu nekk loo xam ne ñun ñëpp danañ fa jëlee jariñ kon bés boobu ci lañ leen di woo yéen ñëpp mayuñ kenn ngant ku nekk na nga ñëw teew bés bi teewaay boo xam ne macha allah dinañ ñaan yàlla di ko fekkee ay at yu bëree bëri bés bi nag comme ni ko ustaas waxee le 11 mars la fii ci Cyprès kon ñi ngi woo ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke xalifa général Mouride di ci teg xalifa général Baay Faal yi di nuyu xalifa sëñ Abdou Hakim sëñ Cheikh Mbàkke di nuyu soxna Ami Rama ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa yi sëñ Abdou Hakim Mbàkke di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay comme ni ko sëñ Modou Lo waxee rek fa mu daanale fa laay sofe daanaka wax na lépp tarkalla macha allah bés bi nag comme niñ ko déggee bésu ñaan la bésu alxuraan la bésu ñaanal ku tedd ki sëñ Abdou Hakim Mbàkke yal na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem suñu borom fayal ñu ko comme ni ma ko waxee rek bés bi tam dañ cee fas yéene delloo njukkal waa kër Baye Elimane Diouf imam Issa Gueye Baye Elimane Diouf mi nga xam ne mooy waajuru imam Bara ak soxna Farimatu Diouf bés bi nga xam ne imam Baye Elimane Diouf teg na ma ci loxoy imam Issa Gueye fa la sama àlluwa tàmbale te ba léegi imam Issa bàyyiwul ba léegi mu ngi ci ndongom ya mu yoroon ba ñuy nekk ay tuut tànk ba léegi kon kooku dara delloo njukkal la mais ñaan mbokki taalibe yi mbokki jullit yi képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ak fépp foo mën a jóge ngeen ñëw ci bés bi ñu def ko bésu arxuraan bésu sant ak bésu delloo njukkal imam Issa yal nañu ko yàlla fayal moom itam may gën a soññ sama bopp di soññ surtout sama mbokk jigéen ñi nañ leen ñëw doon bés boo xam ne dañ ciy taataan ay wiiw
soxla bu ñu am bés ba mën na cee faju lépp ci darajaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ak barke mag ñu baax ñëpp jërëjëfati jërëjëf fa innahu jalla la saaka qadir wa bi ijabatin duha daaxin jadir xaatabtuhu bi shukri wa sanaa'i isbika anni qad nafaanaa'i yaa man su'aalu gayrihi indi dalal is kunta li bi karamin ya sal jalal